man li ma gëm mooy ñoom ñëpp kenn setu ci ah état setul ñoom setuñ ñoom ñëpp tey man su fekkonte ne wuyu nañ ma tey pour ma régler seen solution kaamil alxuraan laa leen di tegal ñoom ñëpp ñu ci bari ay jullit lañu ku ci gëm yàlla gëm kaamil bi waatal yàlla ne mosoo lekk alalu réew mi ki ci état ñemewu ko opposition ñemewu ko kenn ñemoo ko ci ñoom. mukk kenn ñemewu ko ci koo ci tegal kaamil ñemewu ko ku ci lekkul alalu réew mi amul te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xalilul xamri wa kasiruhu sawaun sàngara bu tuuti donte taatu puso nga ci sëpp naan ko mook sàngara bu bari ñoo yem kon toppante bi jaru ko nañu yërëmante yàlla yërëm ñu marabu li nga wax doy na waar de foofu bëggoon naa nga taxaw fa tuuti de marabu. waaw parce que reddition des comptes nag war na am ku jël alal boo xamante ni jël nga alal bu leewul. mais war nga koo delloo. waaw mais ku ñu la bàyyi noonu. xam nga jàmm moo gën lu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na defar diggante moo ëpp doole julli moo bu ëpp doole koor moo ëpp doole azaka ndax am na loo xam ne balaa nga koo def da nga koy tal suñ bëggee réew mi dox il faut ñu tal ko te buñ toppantee duñ ko tal nit ki jël alalu réew mi xam ne ëllëg dina dajeeg boroomam moo ko jël affaire am la ñaareel bi aussi mooy fa tabarakallahu askan wi ci seen bopp sax ñoom itam muccuñ ci askan wi kenn ñu muccee waat ne lekkuma alalu réew mi ndax tey yow leader politique wala benn responsable boo xam ne dëkk na sa koñ boo amee sa ngénte ñëwu ci nga ne baaxul su ñëwee indi lu la enveloppe nga ne baaxul état bi bu ñëwee indiwul enveloppe nga ne baaxul ku ñëw joxu la nga ne baaxul ku ñëw jox la nga ne alhamdulilah rabbil alamin kii moo fi gën moo baax léegi nag ku la may ku am fukk ku am possibilité jël fukk bu la joxee ñaar dërëm nga jël loo ci mënati. léegi mais li nga wax ni bu ñu ko defee. dans ce cas léegi loi yi lu muy jëriñ ci réew. donc loi yi dañuy déparaat parce que man li ma jaakoor tey mooy xale yi bu ñu ñëwoon tey daal di wax ne ah mag ñi yàlla moo leen wàccee yàlla moo ñu fete ak ñun ndaw ñi te loolu campagne bu normal daf ko war a jiitu campagne boo xam ne kaf ak ree la war a doon campagne boo xamante ne ku nekk war ngaa wan sa morom ne ko ñoo bokk réew mi yaakaar naa ne maa la dàqa am taxawaay ci réew mi yaakaar naa ne maa la gën a ëpp yéene ci réew mi kon nag nañ dem wuti ku yàlla may nga xam ne yow la may campagne bi noonu la waroon demee suñ demee nag ba am nga jël réew mi lépp nekk ci sa loxo nga ne ah man kat la Abubakarin waxoon yàlla ma teg ci seen kanam waaye taxul ma gën leen su ma tegoo ci yoon na ngeen ma dimbale su ma teguwul ci yoon na ngeen ma jubbanti loolu fa tabaarakallah Abubakarin Siddiq loolu la waxoon ci xutbaam bu njëkk kon nag su yàlla dogalee réew mi jaxasoo ñu xam ne réew mi jaxasoo na ba yàlla dogal ñu jot ci nañ def tolérance générale tegaat nag loi yi nag à part de 2 jours di nag ku defati loo xam ne na ko sudul noonu la daañu ko jëflante ak yow. parce que man ma la dégloo baax dafa mel ni kon ku ñëw rek day obligé delluwaat parce que Macky Sall aussi bi mu fi nekkee commencé woon na procédure bi. waa reddition des comptes dañ ne alalu réew mi quand même ku ko luubal mais war nga koo mën a delloo aussi parce que jël nga loo xamante ne moomuloo ko te ku jël loo moomut da nga koy delloo yow gis nga sax ca màkk lu fa xew. waa xam nga ku jël loo moom dañuy dagg sa loxo. xam nga dañu wax ne bépp délit boo xam ne àggul ci kilifa mën nañ ko bàyyi bépp problème boo xamante ne àggul ci kilifa mën nañ ko bàyyi bépp problème boo xam ne amuñ ci lu ñu leer aussi nañ ko bàyyi parce que gars yi jël alal du ñu ay dof dañ ko argumenté dañ ko def ci loo xamante ne nii fa tabarakallahu mu doo ci mën lu bari na ku ñuy jàpp tey duñ xam li nga am foo ko jëlee te alalu nit ñett la liñ la may li nga donn ak li nga liggéey ak li nga luubal ñeent yooyu ci la ñu amee alal léegi nag su fekkee am nañ preuve na diw jël na nañ ko topp buñ ko amul preuve nañ ko bàyyi ñaareel bi aussi gis nga alal bu ñu mayee nit mën na liggéey téeméeri at du am dara man bay naa ba nawet waa ci 30 000 laa am 30 000 francs 6 mois. 6 mois waaw ma xëy nit yëkkati 1 million wala 2 millions may ma ko loolu tabaarkalla may la may moom ci xolu doomu aadama la nekk tey yow mën nga nekk tey en tant que Cheikh Diaby man ma nekk en tant que Serigne Mor wala sax ma nekk président de la République mais yàlla tàggatal la prince dégg nga Souleymane nga dem mu ne yow daal vraiment
yéene naa la loo xamante ne su ma sañoon dégg nga moo mën ko prouver fi mu toll daal yaa ngi dem waaye bëgg naa laa jox benn avion xam nga Trump may dem na Arabie Saoudite ñu may ko benn yacht xaw ma yaxtu nu ngeen koy waxee benn bateau yu ndaw bateau yooyu bateau bi presque 900 millions de dollars jar na ko may ko ci or loo xam ne macha allah kan moo ko ñëwee wax ne ko da nga ko sàcc alal nahnu naxkum bi zawahiri wallahu yatawalla sarairu li feeñ ci la ñuy àttewu li nëbb nañ ko bàyyee yàlla surtout nag li nga xamante ne leerul état bi li mu am leerul dégg nga opposition bi li ñu am leerul askan bi li ñu am leerul loolu la yàlla dogal kon nag nañu tanewante te liggéey suñu réew nañu tanewante te liggéey suñu réew mais bu ñu toppante dañuy yàqwante yàqalante te du ko jar. kon yow da nga jàpp ne daal fu mu toll nii yoon bi maanaam nguur gi jël da ko war a teg ci suuf. waaw yoon bi daal da nga jàpp ne yoon bi baaxul daal. dialogue national bi may dégg mu am rumeur su ma sañoon ñu def ko te muy dëgg ci ñun waaye naan opposition bu am xaalis kenn du leen fi bàyyi buñ nekkee ni du dëgg waruñu tàggal opposition nañ liggéey rek pour askan bi Macky Sall bi mu ñëwee fekk na fi loo xamante ne ni jafe-jafe la ndax Abdoulaye Wade nee na ko du passé ñetti weer te du dem mu ñëw góorgóorlu ak lu mu fi mën a def traversé na loolu ñoom bu ñu ñëwee dañu xool la Macky Sall rafetle ñu def ko waaye la Macky Sall ñaawle bu ñu ci dugg bu ñu ko xool Macky Sall defoon na nangam naa ko def déedéet ñoom dañu ñëw ci façon boo xam ne façon bu yéeme la ay xale lañu Sénégal yëpp tàllal leen loxo xale yëpp on convaincre seeni waajur kon bu ma sañoon dañuy continuer te alal dafa sew alal kenn xamul fa tabaarakallahu naka la ko borom di amee ba tax na am na ñoo xam ne ñu ngi ko doon ci seeni waajur yow ñoo xam ne ni am nañ fi alal ay fukki at ñaar fukki at nga ne di warul am nangam ay milliards nan la ko di war a mën a amee coobare yàlla la. mais est-ce que lenn jaaxalul la kam ñoo xamante ne balaa ñoo dugg ci nguur gi yàlla dogal na amuñu dara. ñu dugg ci nguur gi nag nekk des multimilliardaires mais loolu est-ce que jaaxalul la tamit en un temps record. waaw dina ma jaaxal trop waaye nag du ma jaaxal waaye du ma jaaxal xam ne yàlla mooy jagleel ku nekk la ko soob yàlla mooy jagleel ku nekk la ko soob yàlla kama aajisin fi nnaasi yati rizqahu ragadan wa yuxramu kayisun wa yuxayabu bari na koo xamante ne ku tële la bari na koo xam ne amul benn solution amul benn kii xalaat yàlla may ko ba macha allah am na jigéen ñoo xamante ne tey benn borom alal mooy ñëw takk leen rek seen famille jaaree fa riche am na ci borom alal yoo xam ne ñooy xool doomu jàmbur mu neex leen rek ñu jël 100 millions 200 millions ne ko demal nga liggéey alal nu nekk lay ñëwee ci nit loolu boo ci duggee sax da ngay dugg ci kañaan nu nit amee alalam gëstu ko ba xam bu fekkee dafa luubal askan nga xam waaye fekkee luubalut wala amoo ci lu la leer bàyyee ko ak yàlla. mais d'accord nga ne quand même ku luubal dañ la war a téye. ku luubal dañ la war a jaarale yoon loolu la yàlla wax loolu la yàlla wax ko luubal dañ la war a jaarale yoon mais yow mi réglé ko luubal ndax yow luubaloo loolu jar a bàyyi xel la waaye bu fekkee yow da ngaa luubal wóor leen soo duggee su ruq man kenn yow da ngaa luubal war nga régler sa bopp comme ni nga bëgg a régler keneen kon il faut que ñu def attention waaw il faut que ñu def attention waaw gën a sell amu fi lan moo am waaw kon lan moo am gën a sell tanawante moo fi am ak ki nga xam ne jot na doole ji ak ki jotul doole ji mais gën a sell amu fi gën a sell amu fi man loolu laa gis waaw comme waxtu yi dafa gaaw ndax déjà lekk nañ lépp 40 minutes te maximum 45 minutes la ñu war a def dama bëggoon xam ndax yaa ngi koy dégg tamit fan yi yëpp diggante démb ak barki démb ñu ngi wax wàllum loi d'amnistie lu xam nga loi amnistie waaw baal maanaam ñi nga xam wala effacé ñaawte fi nga xam ne jotoon na am diiru nangam ba diiru sàngam coow loolu dégg nga ko nag waaw est-ce que kon yow da nga jàpp ne fu mu toll nii tamit ñaawteef yooyu amoon dañu war a bàyyi yëpp mu sedd te dugg ci leneen wala déet wala dañu war a delloo sa affaire waaw loolu li ma ci gis daal mooy ci wàllu amru dawla amrul amma la du amrul xaas maanaam mbiru réew mbiru ñëpp la mbiru général la mbiru général nag doo ko jagleel ay nit ñëpp lañ koy jagleel war a nga bàyyi su fekkente ne maandute la ñuy wax bu ñu xool suñu bakkan bul xool suñu xol lépp lu ñuy def rek nañ ko def d'une manière générale rawatina lu mel ni loi
nga xam ne ñépp ko war a bokk nañ ko càmbar ca fa mu tàmbalee di ko topp ba fa mu mujjee ku ci nekk la nga xam ne mooy sa njuumte ñu jubbanti la ca ka nga xamante ne ni sa yoon nekk ci ñu génne la ci waaye bu ñu ko bëggee wéer ci benn boor dañuy wax ne attekat du xoolee benn bët alqaadi laa yanzuru ila aynin waaxid